ak nangoo amab yar nangoo déglu ndigal lii la ki lay jàngal di déglu waaye nangoo jëf ndigal lii la ki lay jàngal di digal foofu la njariñ ne niwul feneen bu sa baay amee yaakaar sa yaay am yaakaar bañ jël la indi ci téereb yàlla bi boo delloo gis nga nii taal bi di tàkke di nu leeralal noonu yi nga war a tàkke di leen leeralal seen waa kër di leeralal waa dëkk ba yàlla nag boo nekk ca jumaa ja wala ca biir société ba wala ca ministère ba war leen a leerale comme ni taal bii Juuf harke borom ta jaxate jeng gay harke borom ta boy mbay la général de lekk katu mango kii juuri la am lan kilo yaale mboolem Casamance yi nga xam ne ñi nga may siiwar góor ak jigéen mag ak ndaw ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci tekk tokk bi di ma siiwar te di ma ñaanal ñaan yëpp yal na ko yàlla boole góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp rek di wax ne nun moom réew mi moo nu ñor depuis ca bool ba bu ngeen seetloo te ay sëriñ daara lanu bu nu neexoon ne suñu yoon niwu ci waaye suñu yoon a ngi ci biir ndax nun ñooy Sénégal waaw yéen itam yéenay Sénégal incha allah kon nanu yéenante jàmm te yéenante jàmm gi mooy lu waay xam ci luy jariñ nit mu wax ko moo tax kii nag dafa xew muy masque yii na ngeen ko bàyyi xel ak raxas loxo yeeg saabu ak eau de Javel ak alcoolique lu am solo la incha allah ba ca toppit mu ñu moytu joxe kii ak mbooloo yu bari yi tey mayante distance lu am solo la tey jàng alquran téere bi yàlla bi di ñaan sun borom mu génnee fi musiba mu bon mii sànni ko ca xàll ba bi barakati rasulullahi sallallahu alayhi wasallam barke alquran chelia assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu daa meen daara jaa ngi nii de fii de mooy nee bi fii de lañ tollagoon saay sun daara ji mbaxal général a été déclenché wu mbaxal général bëre waay kirus wallahi donc day nurub dong na seet na sel wiise laahi jàngal xuraan dundi wu sell yi daal mooy doon mbaar mi incha allah yàlla na àgg ak jàmm waay alxuraan rek assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu yéen mboolem ñi may seewar te di commerçant seen mbokk la Xaadim Kebe Casamance Cap Skirring bo Kooto Jembere yolomal nañ mbir yi léegi moo tax kii nañ koy fonk am na solo loola ak raxas loxo yi mu am dénkaane boo am solo bu sëriñ bu mag bi defoon ak benn commerçant bu mag bindal ko juróomi jiim ne ko jaayu mooy commerce jaayu yëf yi dox nga bañ a indee génnee asaka jayu nee na boo jayoo jeelu boo jeexalee jooy boo jooyee faatu jahannamu yàlla ñu ci yàlla musal ba ñuy génnee asaka di jox ña ko yayoo cheela bu gàtt rek incha allah muy awalu ma yajibu ala almukallafi tasxihu imanihi summa maarifatu ma yusliu bihi farda aynihi lu am solo ngi noonu mooy lan seet xool rab bu defar ba mu baax li ngay defar lumu sag ragal yàlla sa gëm yàlla naka la yàlla mel sa digganteeg moom ci sa xol lu la yàlla jaral lu am solo ngi noonu yi kon li jëkk ci mukallaf mooy mu seet xolam ndax gëm yàlla gi dëgër na bu dëgërut mu dëgëral ko ba bu dëgër bu leerut mu leeral ba bu leer incha allah ci biir koor gi ngir dana tax boo nee yàlla coronavirus mi musal ma ci waay yàlla dóor xët coronavirus mu daal di jàll dara mayewu ko nag loolu al imaanu billah bu dëgër yàlla ñu ko yàlla may assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu yéen mboolem ñi may seewar ci réseau sociaux yi seen mbokk la Xaadim Kebe Casamance Cap Skirring bu Kooto Jembere jàngalekatu alxuraan moo leen di si àddee ñaal jàmm xays
xam naa ne nag ceeb yooyu yi nga xam ne moom la réew mi séddale te muy alal joo xam ne alali réew mi ci njiital Macky Sall ceeb boobu di agsi na bu code nun day suñ ceeb a ngi nii ñaari saako ak suukar kii suukar la koranda wiris dégg ko lii diwlin la ñaari bidon macaron defe naa kii macaron lañ koy wax ngir suñ mbaxal yi ak gorosu saabu toarkal yàlla def jàmm ci réew mi ba ku ne liggéey barakatu rasulullah sallallahu alayhi wasallam te génne fi feebar bu ban bii barke alxuraan bo kooto kebe këy fi kebe Casamance Cap Skirring bu kooto jambere moo leen di siyaar de ñaal jàmm ak xaalis tabarkalla tey la talaata di bis boo xam ne bis bu mata moytu la ci wàllum fitna nañ def la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon yërëm leen waa suuf waa kaw yërëm leen ku waay mën a yërëmal nañ dimbalante nañ suturaalante nañ jàppalante wallahi ñi amul ñu yërëm leen dimbali leen loo ay am joxal ñi amul loo ay man defalal ñi amul loo ay mën a yërëmal ñi amul tey la talaata Miriix bis bu danseere la bis boo xam ne ay fitna rek moo ci mas di wàcc waaw donte dana wàcc ci bis yëpp waaye nan ko moytu chien la salaamaaleykum wa rahmatullah mango ji kaale lekk mango yéen a ngi rey seen bopp de yëpp nga seen yëpp mango yi yëpp tout ko fërfë nañ bàyyi ba mango ji yëpp jeex ñu door a dindi ko fërfë bi parce que am na gars yu sant si la fi ne ñu ngi préparé ak loo daraame pour camion yi jël si mango yi Casamance yi arrêté leen ko fërfë la bu mango ji jeexee bu ko jeexee ma seet ba xam ndax da ngeen mën a dugg si Casamance am déet waaw seen mbokk la Xaadim Kebe Casamance Cap Skirring bu kooto jembere moo leen di siyaar di ñaan jàmm ju ànd ak xaalis di siyaare mboolem waa réew mi ak bitim réew rawatina sëriñ daara yi nga xam ne ñooy defar nit ñi man day yéen a ma defar maa ngi sant yàlla bu baax ndax yéen a ma jubal yéen a tax ma xam tey jii ci téereb yàlla bi dara ba mën koo xamal nit ñi yéen a tax ma rus a fen yéen a tax ma rus a sàcc yéen a tax ma rus a détruire aw askan yéen a tee ma nekk agresseur yéen a tee ma nekk ab tuxkat ñax mu bon moom yi ñuy tere yéen a tee ma doon fàq maan yéen a ma baaxal ba tey ma mën a taxaw ci kanam ay nit naan leen yàlla nee na ñu di ko dégg loolu nag résultat la boo xam ne ba yow mal xiyaam duma ko fàtte jërëjëf alhamdulillahi rabbil alamin la ilaha illallah bii mooy ban mango 1 kilo 1 kilo noo sant noo sant jaxate ay Casamance waay ay yoon wa tijjeeku na waay seet bu benn camion ñëw fii de moom àjjana joo xam ne doo topp yàlla doo topp yonent bi ci sunnaam foofu sawaraafam waaye àjjana rajaa u jannatin bila taahaati bi sunnati limaahi xuróorun yaati ci Ahmadu Bamba wax loolu lii de saako mburu la taarkal ajal ma maanaam ab keccax mel ne moom yi ceeb ab keccax moom yi ñu koy togge maanaam lu mu fay jar kat suñ mbaxalum daara ji kat sëñ bi day aajowoo lool ab keccax waay ak géej gi maanaam lu ñu ko fay jaayee daal ku ko fi xam rek te teewlu ko na ma ci dimbali waay waaw ba liñ ci soxlaa mbaxal ñu mën koo lijjanti dama xamul nag foofu lan la fiy jar waaw mbokk yi nekk tefes daal ku ma ci mën a dimbali rek incha allahu kum wa rahmatullahi taala wa barakatu yéen mboolem ñi may ceewar ci réseau sociaux yi seen mbokk la Xaadim Kebe Casamance Cap Skirring bu kooto jembere moo di siyaar de ñaal tawfeex di jéggalu mboolem ñi nga xam ne dañ ma sopp lool te ëpp fukki junni nit
ci lépp loo xam ne yàlla dogal na nun doomu aadama bii nga xam ne bokk nañ ci ñi gën a mën a juum lépp lu ngeen gis ci li ñuy def te fekk naka sudut noona la noo ngi koy jéggulu ndax gis nga nit ñii nag ñu ama am solo lañ ñu yàlla fonk lañ te it ñu yàlla bëgg lañu te it ñu mat a suturaal lañu kon yii ñuy wax njuumte bu ci am ñoo ngi koy tuub di ko jéggulu kulluhum yàlla na ngeen fi yàgg lool te wér barkeb Cheikh Ahmadou Bamba barkeb alquran dara ji rasulullahi